mag ñi kon xam ngeen ni sëriñ bi boobee muy déparé ca Mbàkke Bari ca fukki fan ya ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum jay sasin ni ñu ko leerale woon dafa bàyyi njaboot gi ci loxol borom Daaru maam Cerno rakkam ci loxoom la bàyyi njaboot gépp bi mu nekkee Ndar te demagul ci la ko yónnee ab bataaxel teg mbir mi ci loxoom ni ko na xool fu mu nekk ak njaboot gi rek béréb yi ma sañcoon daal foo ko fi soob rek mën na faa dem toog fa ak njaboot gi bu àggalee nawet bi booba tukki bi mu ngi am ci mujjug nawet bi kon ginnaaw bu sëriñ bi tukkee borom Daaru des na Mbàkke Bari lu toll ci la mu war a mën a yeggale nawet ba ndax nawet bi ci mujjug nawetu atum jay si la woon muy 1313 jooju am na sax ñuy nettali ni caddo yi dañoo yebal jur gi ñu ruur mbay ma ba mbay ma sax daanaka mujjul àgg borom Daaru nag ginnaaw bu loolu jàll amee la tuxu ànd ak njaboot gi ak bagage yi dem Mbàkke Bawol mu demee Mbàkke it taxaw ci ndénkaan bi ko sëriñ bi dénkoon taxawaay bu mat sëkk murid yëpp it dajaloo topp ci gannaaw foofu it dégg nañ fi mbetteel dikk na leen muy am na lu leen bett muy dañoo dégg ñu ne sëriñ bi làqu na wujj na borom waaye loolu mel ni ku gëlëm ba liggéey bi taxaw na ab diir waaye bi seeni xel dellusee ñu wéyalaat liggéey bi toppaat ci ginnaaw borom Daaru topp gu rafet ki leen gën a soññi nag ci topp goog yi mooy sëriñ Mandumbe ci ñi gënoon a soññ nit ñi ci ñi taxaw ci liggéey bi ni ko sëñ bi bëggoon topp ci ginnaaw Daaru ci la bokk moom sëñ Mandumbe moo leen soññ ci leen na ngeen wéyal liggéey bi te yeesal seenu taalibe moom ci jëm bopp mi mu jiitu ca fa jasaahullaahu xayran borom Daaru noonu la nekkee Mbàkke at waaye musiba ya tarfa lool ci njaboot gi mbas mu mag a mag wàcc ci seen kaw moo xam ne dem na ba xaw a jeexal njaboot gi daanaka ngir doomi Sëriñ Tuubaa ji ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Yadali foofu la noppaloo ak juróom-ñaar ci taalibe yi gannaaw loolu nag la maam Cerno toxu ci beneen bërëb mu nekk diggante Yaañ Ka ak Mbàkke Dimbu am fa ab diir waaye ci atum 1319 ku ñuy wax Abdoulahi Ndour moo ñëw andi ab bataaxel bu jóge ci sëriñ bi di ko digal mu sañc Daarul Mannaan waaye borom Daaru bi mu jotee ci bataaxel bi la daal di jóg ngir def ndigal loolu sëriñ bi digle daal di sañc Daarul Mannaan sañc dëkk bi tuddee ko Daarul Mannaan foofu la sax ba ni ko fi sëriñ bi fekke mu defarit suufu fettu ngir di ca bay taxawit ci mbirum sëñ bi taxawayin bu rafet ndax diir bu sëriñ bi fàddoo ba ni mu dellusee dafa saxal di jàng lu junni salaatu najjana akub kaamil ginnaaw bu ñu wàccee kaamil ba noppi def junni salaatu najjana kaamil bi moom mi ngi fi woon jëkk sëriñ bi dem bi fi sëriñ bi nekk ñu ngi ko daan jàng suba ak ngoon waaye julli gi muy salaatu ala nabi gi saxutoon jamono bi fi sëriñ bi nekk mën naa am sëriñ bi moo ko digal mu saxal ko wala moom ci jëmmi boppam mu digle ko ngir xër gum xër ci muccuk sëriñ bi akuk dellu si waaye borom Daaru noonu la tànne ay nit ñoo xam ni ñu yor daal di kaamil ji duñ ko sàggane wenn waxtu du suba du ngoon ka leen jiite woon mooy waxambaane bu baax wu dëkk Kokki ñu di ko wax Samba Diop ñu gën koo xam ci Samba Asta gudd na fan boobu yàggutoo la fi jóge kon borom Daaru taxawaay boobu la taxawoon matal sëkk digganteem ak sëriñ bi sëriñ Mbàkke Buso moom dafa tuxu dem kër Sërif mooy nettali naan man di li ma xamal ni mbir mi ay jaxase am na ci mooy sëriñ bi mu wàccee Mbàkke Bari daf ma jox ab bataaxel bu jëm ci gouverneuru Ndar
di ko xamal ni ko dafa sanc fii fi Mbàkke Bari ngir nit ñi buux la nit ñi ak mbooloo mu bari mi kër ji lay bañ mu gêné ko mu jàppee ko neneen nee na bi ma ko joxee bataaxal du ci bëgg lool waaye ooma lu may rek jékki-jékki dégg rëng-rëng yi ma xam ne kon ay jaxase am na ci sëñ Mbàkke Buso moom itam taxaw lool ca nam ma ne kem kàttanam ndax bind na Seex Sidiye lettre di ko wax ni ko sëriñ bi nit ñi dañ koo jaxase ak tubaab yi bañ ñëw jël si ko bi muy demit lim bu néew la àndal ñu yanul ko ay bagaasam biñ ko yóbboo Ndar am na fa ab diir dégg nañ ñu ni yóbbu nañu ko Ndakaaru ginnaaw bi la ñu ko jëlee Ndakaaru yóbbu ko feneen foo xam ne xamuñ fan la ñu bëggoon nga dugal ci sa loxo noonu ba Seex Sidiye bind bataaxal gouverneur bi di ko wax ni ko dama bëgg nga xam ni Ahmadou Bamba sunu yoon la soobu muy ab soofi yu la ni ko wóor na ma ni it benn lor du bàyyi ko ci moom jëm si ci yéen ma bëggoon nag ngeen delloo si ko benn ngeen delloo ko ci njabootam bàyyi ko fa boo leen neexee ngeen téye ko ndax bu leen neexee ngeen andi ko fii fi man waaye tubaab bi gàntal waaye taxawaay yooyu gis naa sëriñ Mbàkke Buso taxaw ko ak yeneen yoo xam nag mën naa bañ a agsi ci ñun naka noonu sëriñ Omar Buso bu sëriñ Buso bi dem ca béréb ba ñuy wax Buso bi ca penku Ndaam sëñ man dumbe dem kër ma géey ndaw Cheikh Ibrahima ma nga woon Ndar moom itam di dox ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi di leeral loolu mu waral Tuubaa dafa mujjoon mel ne luñ gàddaay am na ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Fall xonn daana fa ñëw di bale kër ga waaye bu dul loolu day mel ni dëkk ba dafa gàddaay kenn nekkatu fa moom la sëriñ bi wax ci bay yooyu naan xusóor yi xalat wala ahlu anni tafarraqat loolu kon daf ko séenoon ba wax ko jëkk muy am te Ndaam Abdourahmane nekk Ndaam moom itam taxaw ci liggéeyam taxawaay bu mat sëkk muy jàngale alquran ndax ci daaraam ci fii la doomi sëriñ bi yëpp nekkoon ñu ëpp ci ñoom jamono booba ñu ngi toll ci ati jàng rek jàng alquran doomi murid yi it di fa dëkk di xëpp ci kawam ak doole ñu bare bari ñu àndoon ak moom foofee lañ mokkale alquran ci daara yi sëñ Ndaam Abdourahmane jooje ci diir bii nga xamante ne ci la sëñ bi nekk ci àll bi métier moom it bàyyiwu ko giirug dundam sax na ci lu mat ñeent fukki at ak nangam di liggéeyal alquran ci jëmmi boppam ba sampu ci ay nit di leen liggéeyloo ci alquran moom sëñ Ndaam Abdourahmane yàlla defal ko lool barke ci am njàngale jox defal ko kattan ci taxaw guddi naafila guddi mu daan naafila alquran ay yoon ci guddi gi bëccëg bi te loolu du yàq dara ci lim doon def ci jàngale ak toppatoo gan ñi ak toppatoo njaboot gi te it jeexiti coono it doo ko gis ci moom sëriñ Bachir nee na benn bis maa ngi waxtaan ak sëñ Ndaam Abdourahmane benn bis muy waxtaan ak moom ci taxawaay bi muy taxawaay yu bari yi muy taxawaay alquran nee na muy ma loolu lépp di barkeb sëriñ bi la ak xarbaax sëriñ bi la ak teraangaam rek ne ko man de fi mu toll nii maa ngi jub juróom-ñaar fukki at waaye kaamil bi su ma ko taxawee ñaari rakkaay it du ma jéeg ak coono ne ko te moo ni man de gënumaa yéeme gënumaa kéemaane Cheikh Ibra mi nga xam ni day taxaw ci liggéeyal sëriñ bi di liggéeyal jullit yi doomi buur yi dajaloo fa moom murid yi ñiy tarbiyawu yàlla tàggatal ko buur yi ak seeni surga yàlla may ko lool mu mën leen tarbiya loolu lépp ànd ak fu mu toll mi ngi gëstu mbirum sëriñ bi ak fan la nekk ban dëkk la nekk di wax ak état bi di leen leeral dëgg sëriñ bi di leen wax ni leen mën naa garanté ni bu ngeen ko xamoon du ngeen déglu waxi rambaajkat yi ci moom ndax loolu du mbiram yooyu yëpp ànd ak moom Cheikh Ibra muy yónnee ay hadiya yu baree bari di ko jox borom daru ndax sëriñ bi daf ko dénkoon muy dimbale njaboot ga nekk fa borom daru na ko ciy jàppale sëriñ bi dénkoon ko mu koy jokkal ak mbokk sëriñ Bachir ne maa ngi fàttaliku
sëf yu bari yu mu daan yanu di ko andi Mbàkke di ko andi ci sëriñ Moor Jaara ngir jokk bokk ngir wóotu sëriñ bi ci moom. naka noonu may yu bari la daan may fuqaraa yi moom Cheikh Ibra ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon ci sëriñ bi di sàkku si ndimbal bi sëñ bi demee mu mel ni dañoo am jafe-jafe loole lépp di daan taxaw di ko jéem a fànq di leen dimbale. ndarit mu sonn fa lool yu bari bari fekk ko ci ndax murid talibi yu bari mbooloo mu bari ñenn ñi ay maj soob lañ te mu nekk ci biir mbooloo moo xam ni foofee mu nekk xamuñ lu dul kaw muy defar sa kaw nii rek civilisation lañ xam waaye nag mu ànd ak ñoom ci muñ ak lu mu am nag di leen ko jox di leen jëriñ yu baree bare ndax booba lim boof di contrôler boromam ak ragal boromam ak màggal ko dafa ëpp doole ci moom lépp lu ñëw ci politique àdduna mën leen ko jox ba dañu mujj wala la doon ak noonu ga dafa mujj soppeeku doon ak cofeel ñu ko fa topp bari mbooloo yu baree bari fàq topp si ko ñoo jëbalu si ci moom mu di leen yar di leen tàggat ci liggéey di leen yar ci ay teggin daanaka ci sababu Cheikh Ibra moom yi ci la gouvernement France demee ba xam ni nag lii ay rambaaj la ba tax ñu mujj dëpp seen xel ci xoolaat mbiri sëriñ bi ba loolu yi ginnaaw yàlla moo sabab dellu si sëriñ bi ci 1300 ñu tolloog 2 fukki fan ci weeru Sha'ban sëriñ Bachir bi muy wax ci magi murid yi ci ni nekkoon wax na ni doomi sëriñ Xasan Njaay nee na ma bàyyam nee na ko na ngeen farlu ci fonk waxtu yi farata yi seen borom farataal ci yéen na ngeen farlu ci fonk ko ndax man kat ba ma ajoo ci sëriñ bi ba tey mosuma digal dara lu koy bijjal njariñ li ma gis mu di ma ko digal mooy lu may jariñ man mii ci ak topp yàlla te sëriñ Darou Assane ku ne xam na ko ca desiiti muy baax yu jëkk yi la bokk ab woorkat la ab taxawkatu guddi la du noppali ci njàng mu alxuraan saxoo beru bari ay taalibe lool bokk ci ñi jëkk a topp sëriñ bi dund ak moom lu jege ñeent fukki at moom sëñ Darou Assane sëñ Momar Jaara yónnee na ci moom te sëñ Momar Jaara doon ko moom tam ku bari ay jullee ki woor ak jàng alxuraan ak taxaw guddi ab dogam moom Mamor Jaara téeméeri rakkaale woon ci guddi gi yónnee na ci moom di ko wax ne ko dama daa gëj a gis ba muy ban delloo tontu la moom sëñ Darou Assane dafa nocc benn bijaaw boole ko bataaxal ba ne ko lii gan gii de moo dox sama digganteeg yu bari yu muy bëgg kon magi murid yi ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee dafa mel ni seen pas-pas dafa gën a yokk waaye dara manqué wu ci ba ni sëriñ bi dellu si Dakar bisub gaaw tolloog 2 fukki fan ci weeru Sha'ban ci atum kases ni tolloog novembre ci 1902 jógee Dakar ñëw Ndar googu am na fukki fan ak juróom ba ci bis bi jëkk ci weeru koor tolloog bisu talaata mu jógee Ndar dem Louga googee ma nga fa wàcce ci rakkam sëriñ Cheikh Thioro am na fa 4 fan am na fa talaata àllarba alxames ajjuma ci guddi la rañaan jëm Sànna dëkkub taalibeem ba ñuy wax sëriñ Siré Lo mu àgg fa ci yoor-yooru bisu dibeer la des ci weeru koor bi lépp it fale ko sëriñ bi nekk di noppalu di woor diir bi sëriñ bi nekk foofu mbooloo mi di yokk kër ji bari lool ku ne fekk na ko fa ñi di siyaare si bokk na ci mbooloo ma ko fa fekk Cheikh Ibra Diop Machar xisa bu yéeme bu xoramu la ñëwee foofu fa sëriñ bi te kiimaan feeñ na ci gu mag ci kas fu gu suñu borom defal sëriñ bi ndax Cheikh Ibra Diop Machar dafa bari woon ay bor lool
te booba it muy jamono joo xam ne fay bor yi jafe na mu wër ci